طبيبي قريب هل سقام. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. mbokk yi ñu di ko génn ci xabaar bi ñu fi def sànq di xabaaru tiis di génnuk àdduna kii di Cherif Abdoulaye Thiaw Laye nekkoon xalifa Laayeen mu nekk tiis ak naqar lool dal ci ummatul islamiya bépp. ñu ngi koy jaale bépp way kilifa diine gu nekk ci réew mi ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax. nekkoon ku sell, nekkoon ku màgg ku baax, nekkoon xalifa Laayeen ni di Cherif Abdoulaye Thiaw Laye. moom lañ annoncé léegi ni moo wàcc liggéey ginnaaw bi nga xam ne si nekkoon na xalifa Seydina Issa Laye. ñu ngi koy jaale képp koo xam ne si daal yaa ngi woon ci ummatu islami bi yëpp. ñu ngi la koy jaale bépp kilifa diine gu nekk ci réew mi ak ci nekk ci bitim réew ñëpp. ñu ngi koy jaale kii di nga xam ne si mooy Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit, waaye di ko jaale Serigne Mbaye Sy Mansour. ñu ngi ko koy jaale moom it di ko jaale fële ca kër Medina Baye. ñu ngi leen koy jaale ñoom it bépp kilifa diine daal bu nekk ci réew mi ak ci nekk ci bitim réew. ñu ngi koy jël njaal mi di ko teg ci seen loxo di ñaan yàlla suñu borom taas ñu ci barkeem, yàlla dolli ko ay leer ci barkeb mag ñu baax ñi nga xam ne si moom la doon liggéeyal, ci barkeb ki nga xam ne si mooy Seydina Limaamu Laay, waaye ci barkeb Seydina Ruuxu Isaa Laay. ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax, nekkoon ku baax a baax a baax. kon daal Sénégal gépp ñàkk na banqaas bu mag, ñàkk na kenu gu nekkoon ci mbaar mi. tey jii moo fi bàyyi ko. ku ne xam na ni réew moom bu fi mag ñi dee jóge rek kay boo ñu tiit. kii daa bokkoon ci mag ñi nga xam ne si nekkoon nañ ay royuwaay, mag ñi nga xam ne si bu réew mi tolloo fii rek xel yëpp dana dem ci ñoom, te buñ yëkkatee seen kàddu am na ñit ñu topp seen ginnaaw doon leen déggal. tey jii moo fi bàyyi ko, waaye nag yàlla suñu borom moom kenn du xëccoog moom, lu gën rek loolu lay def ci jaam bi. ñu ngi koy jaale ñëpp, xam naa lépp lu ci tukkee ci ay xabaar daal dañ leen ko dégtal bu ci yàlla àndee fii ba suba. صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع. فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع. وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشع. لا إله